ami chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm fii ci biir Buzz SN TV comme niñ koy defee à chaque fois actualité en général lañ leen di toppal ñu dooree ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci actualité people bi bokk ci apparition bi nga xamante ni rek jur na ay débat ci réseaux sociaux bi du kenn rek ku dul Gorgui Ndiaye originel de Rufisque moom Gorgui Ndiaye nag nekk benn figure incontournable ci li nga xamante ni rek moom mooy culture sénégalaise dem nañ sax ba gars yi di ko surnommer le roi du ndaw rabine muy incarné avec passion ak fierté culture lébu moom nag ginnaaw bi ko xale yi gëjee gis loolu ci chaîne musicale bi mu nekk nag fële nga xam ni rek moom mooy bitim réew mais apparition bile jur na nag ay polémique yu baree bari ndax dañoo gis Gorgui Ndiaye boo xamante ni rek maanaam ak bañ doon gis ute na loolu artiste bi daal sénégalais yi nee nañ dafa xaw a efféminé à travers manière yi nga xamante ni mi ngi koy def ñu gis mu daal di takk jaaro ci noppam bi ak poudre bi nga xamante ni wala fond de teint bi mu def ci kanamam jur nat polémique bu baree bari dañuy dem xooli rek benn extrait bu ndaw a ndaw ci apparition Gorgui Ndiaye bi fii ci biir Sénégal. liggéey kenn gisula kenn kiiwu la da ngaa demoon Moodu ji li ma doon dégg wala lan la. waaw wala da ngaa dégg naa da ngaa takkoon da nga dem kaaw takk fa jabar sa jabar ji xam nga déye la fa wala lan la yaa ngi ni nekk xale takk ay ano. non xam nga Moodu moom ñun ñëpp ñoom ay mbokk Moodu. te Moodu bu du woon ak ñoom Sénégal du ak si fi mu wax si. kon ay jàmbaar lañu. mais dama nekkoon ci liggéey bi rek. liggéey bi pare na accident. nan dugg xool nan may grand mu wàcc mais nan xool sañ ca grand bi tamit. way mbay gis nga li ma gis. lii gaas la de. waay. lii non lii gaas la. acca cim waaw grand waay. ñu déglu macha allah laay ñu dem déglu macha allah. le monument le monument de la musique africaine déjà arrivé dañ ko xam ci Gorgui Ndiaye di woykat bi nga xamante ne amatul lu muy prouvé ci génération bu ci nekk xam na kan mooy Gorgui Ndiaye li mu liggéey ci musique sénégalaise vraiment moo yegg si nii studio bi nga xamante ne jamono ji ñu toll nag moo xew ci jamono muy studio Jërë. ñoo ko seetaanandoo gis ngeen bu baax a baax vidéo bi ni nga xamante ni rek noonu la amee maanaam différence ak Gorgui Ndiaye bi nga xamante ni moom la sénégalais yi xamoon ñu bëri nag ñi ngi naan moom Gorgui Ndiaye lan moo ko jaral lu ni mel mais en tout cas daal ku nekk ak rek ak sa point de vue bi nga xamante ni rek moom ngay gisee actuellement ci Gorgui Ndiaye mu nekk nag mbir moo xamante ni jéggi na dayo mais daal ku ne nen ku gis nen ngi mais transformation bi doy na waar jéggi na dayo lool. bu ñu jógee ci loolu itam dañuy ñëw ci ki nga xamante ni rek moom mooy Fatou Ndiaye nekk influenceuse ci biir TikTok bi nekk koo xamante ni rek Sénégal ak bitim réew dañ koy suivre bu baax a baax fan yi nag gis nañ coow li nga xamante ni rek moom moo këpp ci kawam moom ak ki nga xam ni rek moom mooy Diarra Vaz nekkoon na soxnaay Bass Thioung ndax dafa dugg ci live Adamo daal di xamal sénégalais li tas sëyam du kenn ku dul rek moom Fatou Ndiaye daka daan fekk ci kër Bass Thioung. waaw loolu de baaxul. Adamo man dama daan toog di ëmb ba diis. parce que dem du lekk du naan du ma ko bàyyil. ba ci Matar mi Matar mu ndaw Matar suba teel ba muy am 7 mois laa génn kër parce que uti nekk dëkk mixta ak sama beneen doom. ndeysaan. Matar suba teel. moo ma taxaw. dëgg la. gis nga jour bi ma accouché sama 9 mois de grossesse. Matar laa njëkk a woo ci lalu hôpital lan di ma tëdd am doom ne ko Matar am naa doom 10 heures. dëgg la. Adamo Matar suba teel moo dugg moo 14 heures la bas ñëw xool doomam. mu toog 7 mois gisu la. ma boole lu ma neex ak lu ma nakari ba ngeen ñëwaat seetal ko ngénte ko. yow ba nga toogee ci télé bi da ngaa wax lu rafet ci Bass rafetal wax ay affaire télé bi. ci la nit ñi jàppe waaw. parce que duma wax lu ñaaw xam nga tax maa ngi doon xool samay doom di rafetal ëllëg. waaw. mais Adamo démb sama doom dafa dem kër Bass seeti papam parce que xale bi da doon jooy ne dafa bëgg a dem ci papam. waaw ma ne sama jànk bi na ko jël mu yóbbu ko mu dem. tey ba ma toogee 18 heures ma yeewu ma ne xaaral ma jëli sama doom. ba ma demee ma taxaw bañ naa ba dugg kër Bass ndax bañ coow. dëgg la. ma fekk fa benn xale ne ko wax ma ñu jox ma Matar. waaw bañ ma indilee Matar indi luñu ay yéreem ma xool yére Matar ni gisul takkul téere yi ma ko takkal dañ ko dindi. te Adamo c'est la 2e fois xale bi heure bu ma ko demee yóbbu kër papam ñuy dindi téere yi. séeram dindi téere yi. loolu de baaxul. séeram boobu ku bon. Adamo am nga droit takkal sama doom téere. am nga droit takkal ko téere kay. parce que Fatou
Fatou Ndiaye moo nekk ci biir kër gi ak Bas ak magam bu jigéen. dëgg la mais Fatou Ndiaye ci boppam man Fatou Ndiaye Bas dañuy génn wala man moom laa comprendre ñëpp a ngi koy. ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay sëru Bass Thioung bëgguñu ko guddi bëgguñu ko bëccëg waaye nag lu jig njaag Fatou Ndiaye moom mooy njaag ndaxte rek moom moo waral li nga xamante ni rek mi ngi koy daj ci boobulee kër moom Fatou Ndiaye nag te génnoon na daal di xamal sénégalais yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay followers am amul lenn lu muy justifier ak kenn déggoon nañ sax nag benn plainte boo xamante ni tukkee na ci mbir moomu le waaye nag génn na itam daal di leeral xamal sénégalais yi ne nag plainte boobu noonu du moom moo ko def mais yaayam bi ko jur moom moo ko def ndaxte rek neexul ci xol nga jur sa doom ngay dégg ay wax yi ñaaw yoo xamante ni rek dañ koy teg ci ndoddam mu taxoon nag yaayam daal di porter plainte waaye nag nee na ñaan na ko njëkk ba yaayam daal dinay bàyyi lépp mu sedd plainte boobu daal maanaam teg nañ ko ci suuf moom Fatou Ndiaye nag li mu wax leer na nee na day bàyyi lépp ci loxo yàlla borom bët bu rëy bile moom mi nga xamante ni moom mooy setal jaamam waaye nag weddi na tuuma yi nga xamante ni moom Diarra Vaz teg na ko ci ndoddam nee na lépp lu mu ko waxal dara nekku ci dëgg waaye nag yàlla na ko yàlla atteeg moom démb nag gis nañ sëru Bass Thioung bi di Rose Diagne moom it génn na daal di démentir Diarra Vaz ci li nga xamante ni yëkkati na ko ay kàddu nee na li mu wax dara amu ci moom sëyatul ca kër ga fase nañ ko am na 1 an 4 mois amatul lenn loo xamante ni rek war na ko mun a wax ci boobulee kër lu dul dem toog ay doomam nag ay doomu Bass Thioung lañ duñ leen bedd duñ leen sànni mais li nga xamante ni yëkkati na ko wax ko ci live Adamo dara nekku ci dëgg te Fatou Ndiaye am na droit ñëw ca kër ga te ba fa ñëwee itam dafa am ay produits yu muy jaay mu koy defal li nga xamante ni moom mooy publicité moom moo ko fa andi donte sax budul publicité sax Fatou Ndiaye am na droit ñëw ci kër gi ndax kër gi seen kër la moom moo fa amatul wàll ndax dañ ko fase bokkatul ci ñoom. bu ñu jugee ci coowal Bass Thioung ak ex soxnaam ak ki nga xamante ni moom mooy Fatou Ndiaye dañuy ñëw ci artiste bile nga xam ni kenn dootu ko présenté Sénégal muy Ami Collé Dieng moom nag ak frère am bi di Birame Dieng Sall mi fa yoon woy bu rëy bi ñoom ñoo nekkoon nag invité Pape Cheikh Diallo fële ca TFM émission Midi Plus ñoom nag daal dinañ fay def ay révélation yu doy waar moom Ami Collé Dieng nag ku ne xam na ko dafa daal di bàyyi woon li nga xamante ni rek moom mooy musique wala dafa stam bàyyoon musique ndax rek dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllu wérgu yaramam waaye moom Birame Dieng bi nag lu mu wax ci émission Pape Cheikh Diallo bi daal moom mooy dootul bàyyeeti magam kase mu dem maanaam dina ko gunge ci li nga xamante ni rek moom mooy milieu showbiz wala milieu musique bi nga xamante ni moom lay def ensemble ñoom ñaar dinañu boole seen ay doole ndaxte rek ñaar lu benn mën ñaara ko dàq fuuf bu ñu boolee li nga xamante ni rek moom mooy seen ab expérience dinañ wër partout dans le monde ba tax na rek daal jamono ji moom Ami Collé Dieng ak rakam gi di Birame Dieng Sall nekk choriste bu Youssou Ndour daal fas nañu dajale seenu doole maanaam daal gën a taxawal seen bopp wala dëggal seen bopp ci li nga xam ne rek moom mooy chaîne musique bi. liggéey ci Birame Dieng Sall dañuy ñëw ci coowal Mame Ndiaye Savon ak génn bi nga xam ne yaayam génnoon na ko ci live fu Dior daal di def ay révélation ne maanaam lu ko sénégalais yebee rek ci moom la wala lu njëbee ay mbokkam rek ci moom la ndaxte rek moom day daal di génn lépp lu ko neex wala lu ko naqari mu toog ci live bi daal di ko wax loolu nag juróon fi ay coow ba gis nañ sax ay ñi nga xamante ni ay influenceur lañ yoo xamante ni jubóowuñu ak moom gis nañ ñu ko koy kaañoowee nan ko rek doom boo xam ne day toroxal yaayam yaakaar naa ne nag coow loolu moom moo doxoon diggante moom ak engagé ca xew Rema business ba xeex daal di fay juddu mais yaayam bi nga xamante ni moom mooy Miss génn na nag daal di setal Mame Ndiaye Savon ba mu set wecc nee na ñi nga xamante ni ñoom ñoo naan day toroxal yaayam loolu dara du ci dëgg maam yiir na ko toppatoo na ko faale na ko dëkkoo na ko lépp li nga xamante ni rek doom daf koy defal waajuram Mame Ndiaye Savon mi ngi ko koy defal ba mu baax nee na nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy profito ci bile coow bu ko jot dañuy perdre seen temps ndaxte rek moom ñaanal na doomam ndax doom bu yaayam ñaanalul du mel ni ki nga xam ni rek moom mooy Mame Ndiaye Savon en tout cas daal tuuma yi nga xamante ni tegoon nañ ko ci
ci ndoddu Mame Ndiaye Savon moom yaayam daal dinay ragg doomam ba mu set daal di koy boot ci ginnaawam ne ko nag bul faale bul déglu bul toppatoo yaa nga ca kanam ñaanal naa la continuer li nga xamante ni rek moom mooy sa yoon. ci loolu itam dañuy ñëw ci ki nga xamante ni rek moom mooy Faramareen beek Mia Guissé ginnaaw rek seen succès bi nga xamante ne amoon nañ ko seen son bi di Confuse nag nekkoon son boo xamante ni en seulement 3 mois dépassé na 27 millions de vues ñu ngi xamal ne rek moom Wally Seck ak ki nga xam ne rek moom mooy Mia Guissé jamono ji nag ñu ngi préparé lu doy waar moom Mia Guissé moom moo ko daal di sax posté ci Facebook am rawatina TikTok daal di xamal sénégalais yi une nouvelle bombe se prépare noonu la ko daal di xamle gis nañ leen nag ñoom ñaar studio en tout cas ñuy préparé beneen son bu doy waar ginnaaw rek succès Confuse bi nga xamante ni génn woon nañ ko sénégalais yi nag daal di koy bëgg lool. ñu tëjee ak làmb ji nga xamante ni rek moom moo dox ci diggante Siteu ki nga xam ni moom mooy Modou Lo roi des arènes ni ki dimanche la war a am moom Siteu nag tey la gën a déterminé wu tey la gën a réitérer ay promesse am ne rek moom mooy doon roi des arènes bi nga xamante ni rek moom moo nekk ci boppu arène bi moom Siteu nag nee na day daan Modou Lo jël bu amul benn werante open press am bi la yoon nag moom Siteu ca village natalam la ko daal di defee maanaam ca Dionewar gis nañ ko nag mu entouré ak ay mbokkam ak ay ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy ay am di jàmmam gis nañ aussi mystique bi bari na lool ci li nga xamante ni moom mooy boobule open de presse gis nañ aussi tamit ki nga xam ni moom mooy tambour majoram di Djily Seck ma nga fa woon ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy ñi mu nekkaloon ci écurie Lamsar ñu ngi ko wër moom Siteu daal jamono ji daal ñu ngi ko gis ak énergie bu doy waar ak détermination assurance boo xamante ni rek jéggi na dayo di jox nag fan sami dimanche rek mu daal di yóbbu li nga xamante ni rek moom mooy couronne ba fële ca Dionewar. Amis chers fidèles internautes di leen indiloon ci tënk ci actualité people di leen jox dik daje demain inchallah ci yeneen actualité. D'ici là portez-vous bien et restez à suivre nos programmes sur Buzz SN TV.